embarqué pour l'aventure de votre vie. waaw mais lii neex na de waaw. Bus climatisé la ñuy dugg. Bus dernière génération. ba noppi confortable. waaw am wifi am internet ci bus bi am lépp. waaw yow mais xoolal lii ay bus yi dem ba Maroc ci kan bi. lii de neex na. mais bus yi du ñoo fi bare ci damay dem. waaye li takk jóg na de waaye li neex na de. am wifi am internet ci bus bi am. ay bus yu dem ba Maroc ci kan bi. booy sax xam ne lii du ma fi bàyyi. non da nga naan lii duñ fi bàyyi. damay jug léegi topp kaa bi léegi ca ba muy teel. non da nga defal ndànk. sa waay mënoo fay jóge naa da nga dem Maroc te kii yaa nekk fi. koy wax ma koy teel a nga ay xam. waxu kii yaa xamul loo ko fi waxee. dama lay wax rek. kii yaa nekkul Sénégal. te fii nii ku tukki ñu reer sa ginnaaw damay ñëw dem. moom may woo nii de booy. kan moom may woo nii de. waaw booy lu tax may woo sama téléphone xanaa yor sa téléphone dama koo xam. allez lu nga def. jël ko balaa may woo sama téléphone. ma jël. waaw. allo Bamba. waaw Dieng. xam naa li tax ma woo la parce que xam naa ne lan su ma ko wooyee du ma jël. yëg ngeen information bi. ban information. information maa ngi koo gunge gaynde. waaw yëg nañ ko pourtant xoolal laaj léegi la dem pour inscrire ji nii léegi la dem. dem inscrire ji wala ñu ànd dem inscrire ji. non moom nag moom boppam la wax ne moom rek mooy dem pour inscrire de lan la wax léegi. lan soo nan la mënee dem inscrire ji ci man waxuma ko wala joxuma ko man sama accord wala man bàyyi ma ko mu dem. dem na de dem na de. Bamba wan ma lan soo. wuy ba tourner caméra bi. waaw wan ma lan soo. dem na ana lan soo. dem na. xoolal wax ji sax du bëri du gàtt. maa ngi ñëw léegi Sénégal. parce que moom lan soo man la bëgg a xañ lii dugg ci bus yi ba pare man du ma dugg ci lan soo tey rek ma rey. xoolal tey rek ma rey. man sax wax naa ko nee ko booy. lan soo kon sañ na dugg ci bus yi ànd man ko gunge gaynde lan soo man ba ma fi man. dem na de léegi la dem léegi la. inscrire ji te man Bamba. am problème maa ngi coupé maa ngi ñëw léegi. baax na. nee na mi ngi ñëw léegi. nee na mi ngi ñëw léegi. day ñëw. kii laa doon wax. dama koy wax naa ko ne ma mënoo dem saa sans kii saa nii gën. mais yow la moo tax nga naan ko damay dem inscrire jéeg yooyu. mais moom mu laaj ana laaj zoo. mais bu la laajee bu ko wax. mais loolu du ma ko wax. waaye même sama jàmm affaire doo dem lu ma dem yi mooy lan. yaay tëj nii. non. am na yoo xamante ni soxor la doo dem du ma dem yi mooy lan. mais man lu sooy. waaye même sama jàmm waay. mais li teel laa dem. mais bu ma nga waay. waay. waaw fii global tour la. ça va soxna si. ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax dalal ak jàmm si global tour. man de information moo fi indi woon laajte. d'accord excellent. fii la merci beaucoup. asalaamaaleykum. maaleykum ça va sëñ bi ça va soxna si. ça va bien merci sëñ bi dalal ak jàmm si global tour. merci beaucoup. woo. kii yaa. naa ko jël rek. allo Bamba. salaamaaleykum. ñibbisi naa Sénégal taluma jàmm sante. ana Lat Zo. Lat xaw ma fu mu dem de. Bamba te nga maa fu Lat Zo nekk. non moom c'est que dafa waxoon ne day dem fee nu mu tudd dafa ma tàggoon ne ma day dem fee global tour. global lan. pour affaire inscrire man ko nga gaynde yi. kon Lat Zo dem na global tour te jël man sama avis bàyyi ma ko sama permission man. waaw loolu la wax de dem na de. baax na may ma woo ko may ma. mais kii nag li nga bëgg yomb na de li nga bëgg yomb na trop gars yi nañ fi gis ay bis yu dem ba Maroc ci kan bi ak biir avion ni mu seeree nga ne gars duñ dem inscrire man sax su ma fi jógee dama dem ba global tour inscrire. man nag dama ñëwoon pour jëlee information ci Manko Gunge Gaynde yi. alors Manko Gunge Gaynde yi benn programme la bu global tour teg pour ñu mën a mobiliser le maximum de supporters. donc convoi la ay bus la ñuy jël mais pas n'importe quel bus mais ay bus climatisés. am wifi à bord ak toilette intérieure. loolu confortable na de. léegi dama bëggoon nga wax ma tarif yi nu muy demee. donc pour tarif yi ay pack lañ leen proposé donc première pack bi mooy pack gunge boobu c'est à 285 000 donc transport aller-retour de Dakar jusqu'à Tanger donc dina am ay pause détente yi nga xamante ne dañ koy def au niveau de la Mauritanie ak benn nuitée à Dakhla. xoolal may ma tuuti. mën nga jël. jaru ko eggaleel. d'accord.
jël sama appel di. Donc deuxième pack bi mooy pack Manko boobu c'est à 590 400 donc transport aller-retour si la bokk donc escale bi ñuy def pause détente bi fële si Nouakchott ak benn nuitée bi ñuy passé à Dakhla si la bokk. fan yi mu fekk ko Global Tour ma defaale sama inscription ki dafa rep. maanaam tout au long de la CAN hébergement bi c'est inclus si pack bu 590 400 yi. loolu yomb na de kon man est-ce que du ma ñëw jël bu 500 000 bi. li si gën a neex mooy comme xam nañ ni dëkk bi dafa metti dafa dëgër dafa metti. donc dañ leen proposé ngeen di fay par tranche ba keroog muy mat. ma ngi koy fay nànk-nànk ba mat kon maa ngi ci bu 500 bi. léegi dama bëggoon xam yan document lay laajte pour nga mën a inscrire. alors pour inscription yi dañuy soxla sa passeport en cours de validité. passeport. si sama passeport kii moo ko yor de. garaawul dinaa ko mën a indi xoolal da nga may jox seen numéro téléphone pour su ma soxla yeneen information ma mën leen a woo. d'accord. merci beaucoup jërëjëf ñu déggoo. kontaan naa merci beaucoup. jaajëf Cheikh bi jaajëfatee. su ma ko jàppee. mais kii du Kia. waaw ça va. mais Kia yaa ngi def lu rafet ci dëkk bi. dégg ñu ñëpp kontaan nañu man moom yow rek laay topp. aywa c'est gentil. man moom yow laay seetaan every time. aywa merci beaucoup waaye da ngaa baax trop. dégg nga mën a may baax benn cinéma. waaw mais s'il te plaît nga xaw a gaaw damaa xaw a yàkkamti moo tax waaw. gars yi Kia yi nii mooy def buzz ci dëkk bi. waaw gis nga. waaw affaire yi naas na trop nag. merci waay merci waay kontaan naa ma trop. xool snap bi. Snap. waaw mais kii du Laxo. Laxo. may ma tuuti. koŋ-koŋ. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Kia. Bamba. naka mu. maa ngi fi. maa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. incha allah. naka mu si loo ne. maa ngi si jàmm bu baax. gis nañ gisante de. waaw gis nga nekk ci liggéey bi. xalaatoon naa ko. bon li waral waxtaan nag. saa yi moo doon expliqué quoi ne ma da ngeen doon jote. na xaw a laale ci affaire wàccaayu kan bi. mooy bis yi dem ba Maroc. xam nga boobu ba léegi ndeysaan bi ngoon ci inscription yeeg yooyu noonu. jot na def lépp. dem ba Global Tour sax ba def inscription. léegi nag bon ci la ko waa Global Tour laaj passeport am. après nag ci la ma woo expliqué ma ne ma kat passeport am yow yaa ko yor. Laxo. ay seen. rumeur yi la de déggoo rumeur yi. kon rumeur yi la kon rumeur yi la. bi ma nee na yaa yor passeport am laa ne ah kii yaa kat sama jigéen la. daa yow jëm cee waslu àq rek. ma jox ko passeport am parce que affaire yi moom saa yi li si bëreetul. waaw sax waa Global Tour sax ñoom sax mën naa am seen information seen tarif yi. bien sûr. gars yi yor am na ñu ko yor de kon. gisoo ma xool jour bi pack bu njëkk bi la. pack bi 285 000 la. deuxième pack bi mooy 590 400. ok. boobu moom ñoo lay yoroo seen. c'est lépp moo koy yoroo. waaw pack bu njëkk bi ñoo lay yóbbu indi la. incha allah macha allah dafa yomb sax. dafa yomb dafa yomb. moo tax ma dugg ci. en tout cas rafetlu naa sa tànk yi torop. alhamdulilah léegi daal lañ may may rek ma wax ak moom rek incha allah. waaw baax na kon wala rek naa ñëw xam moo sama xarit la. waaw yow sama jigéen ña. loolu si jàppee rek jox ko passeport daal dina baax. baax na kon maa ñëw egg kër ga. merci beaucoup. jërëjëf Kia. si nga ñëw dem. toogal yow. ah kon baax na maa ñëw de jërëjëf. merci beaucoup. mën nga may ñu mën nga toog nii rek. non ñu dégg ko. may ñu la wax mën nga toog nii. non kóol ma. kóol ma daal may zéro wala. Bamba. waaw fàtte sama affaire yóbbu ko sax. damay dem marché wala damay raxas. ndabi la. ndabi la.